waaw yaay booy ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa Dakar7.com di nuyu téléspectateurs yi ni seetaan yépp A3J nag mouvement buy politique la mais buy def développement li ëpp ci suñuy activité daal dina ñuy jàppale suñu membres yi ci formation ci financement pour que ñu mën a liggéey gagner seen vie honnêtement. waaw xam nga réseau boo xamante ni dafa ëmb 170 associations tey defe naa ni suñu banque IME pour ñu jox la chiffre bi man dana xaw a jafe ci man dana xaw a jafe ci man mais bu fekkoon ni fekk nga fi secrétaire exécutif bi dina la mën a jox banque IME bi jox la nombre en tout cas bi nga xamante ni c'est des membres actifs parce que mouvement boo gis réseau boo gis am na ñuy actif am na ñoo xamante ni ay membres d'honneur la ñuy doon li ma xam daal mooy bi ñu ko wootee te woo membre yi rek nga xamante ni dañu woo association bu nekk bureau ba la ñu jël président ba wala présidente ba secrétaire général ba ak trésorière ba mu coiffé loolu mooy assemblée générale u réseau bi defe naa ni soo ko calculer rek ci 170 association nga jël ca bu nekk ñetti nit déjà da ngay am benn chiffre waaw da ngay am benn nombre boo xamante ni di nga xam ni ñii ñooy assemblée générale bi defe naa assemblée générale boo xamante ni nag ëpp nañu ñeenti téeméeri nit soo bëggee lim membre ya bokk ca réseau ba da ngay daal di bëgg am problème li nga xamante ni nag mooy suñuy activité nee naa la li ci ëpp développement rek la ñuy def ci li ëpp ci suñu ay activité mais nag dañuy politique parce que xam nga réseau boo xamante ni Mously Diakhaté ku jiite soo nee politiqueul sax nit ñi dañ lay reetaan moo tax ku ci ñëw dama naan la de grâce ñun dañuy def développement mais dañuy politique voilà politique de développement nag la ñuy def li xaw ci réew mi nag lu ci xew dinañ ca prononcé wu wax ca suñu xalaat mais ñëpp xam nañ ni ñun mouvance présidentielle la ñu nekk parce que Macky 2012 les membres fondateurs ci la ñu bokkoon te ba léegi ñu ngi jàppale le président de la République. waaw xam nga man nag dama macha allah ma touché du bois damay wax ni dañ ci am bilan bu positif parce que 2012 bi ñu jëlee assemblée nationale bi dañu ma dénk réseau bu ñuy wax RPPD réseau des parlementaires pour la population et le développement de l'Assemblée nationale alors ci bi ñu ma ko dénkee tout juste même pas quelques mois sama borom kër génn àddina kon damay daal di am ndog tuuti waaye bi ma jógee ci liggéey boobu dama def benn programme triennal boo xamante ni ci ñetti at lañ ko tëral di xeex mortalité maternelle néonatale et infanto-juvénile di xeex l'excision di xeex violence faite les femmes et des enfants mais aussi di fexe lutter pour que les femmes am seen autonomisation des femmes et des jeunes filles ci loolu la ñu def 11 régions def nañu forum interrégional def ay fora parce que dañu jël sud bi muy Ziguinchor Sédhiou Kolda ñu def fa forum interrégional defee ko Bignona jóge fa ñëw ci centre réew mi muy Kaolack Kaffrine ak Fatick ñu boole leen defal leen forum interrégional defee ko Kaolack bi ñu ñëwee ci liggéey boobu may liggéey ci population ak développement
ñu convoqué ma fi Tokyo ma dem uniquement pour réseau bi ma ñëwee ma def Kédougou parce que dafa sori ak Tamba def fa fora ñëw Tamba def fa fora boole Louga ak Sédhiou def fa forum interrégional mais en même temps def fora Matam kon def nañ 11 raisons sur les 14 ci biir loolu lañu tiré benn résolution alors jébbal ko ministre de la santé pour restaurer ci réew mi journée nationale lutte contre la mortalité maternelle néonatale et infantile li waraloon tournée yooyu nag mooy mënuloo ni da ngay teg journée bu mel noonu te xamoo lan mooy miti ak fa muy mitee nga dem fa nga xam ni li ñu tënk ci biir résolution boobu nga xam ni déposé nañ ko le 18 passé à l'Assemblée nationale mooy la ñu fa tënk lépp dañ koo jëlee à la base parce que loolu dafa am solo ci biir loolu mu am conférence internationale boo xamante ni organisé nañ ko fii à Dakar sur les 47 pays d'Afrique yi bokk ci forum Afrique population développement 46 yépp ñëw nañu ñu génne ca benn déclaration tuddee ko déclaration de Dakar ndax lan ndax appuyer nos chefs d'État ci seen projet de société boobu ñu am muy feuille de route 2063 ndax xam nga ni après Stockholm 2014 l'agenda post 2015 communauté internationale bi dañu ko repousser ba 2030 pour le développement durable avec les 17 objectifs ci loolu le chef d'État Afrique yépp l'UA Union africaine génne benn feuille de route tudde ko feuille de route 2063 quelle Afrique que nous voulons loolu nag ñu ciy liggéey ci naka parce que développement durable mënuloo ko def te jëloo en compte sa capital humain jëloo en compte les dividendes démographiques alors que pour ñu tirer ci les profils dividendes démographiques loolu moo doon thème conférence bi nga xamante ni moom lañ defoon fii du 25-26 novembre 2016 déclaration boobu moo doon appuyer le sommet des chefs d'État bi ñu def janvier 2017 à Addis Abeba le 26 janvier forum Afrique bi déposé ci commission sociale Union africaine bi déclaration de Dakar boobu mu laaj nag suivi ak évaluation defe naa ni loolu tey suñ ko tënkee résultat yi cay génne 12e législature moo koy moom parce que bilan bi du bilan Mously Diakhaté dama ci àndoon ak sama ay nawle député ñu di ma jàppale ci réseau bi ba ñu liggéey tey loolu defe naa ni tey bu fekkente ni lañ ca war a def continuer parce que état boo gis continuité la am na continuité boo xamante ni war nañ ko ca def dem ci tous les pays d'Afrique sensibiliser les parlementaires première personne le président de l'Assemblée les bureaux les réseaux locaux pour que ñu def une sorte de plaidoirie ba nga xamante ni dinañu dëggal dividende démographique boobu parce que ku nekk xam na ni tey réew mi boo fi duggee kër goo dugg benn mag nga fay fekk fa ay ndaw ci les derniers résultats recensement général yi ñu def fii Sénégal gis nañ ni 62% moins de 20 ans kon suñu population dafa jeune alors que loolu lu bëree bëri la xam naa ni bu ma ko nekkoon bëgg a toj li ñu def tey ci 12e législature bi day jël 15 minutes yi nga xamante ni moom la ñu am pour émission bi te xam naa ni am nga yeneen point yoo ma bëgg a laaj en tout cas am naa ci satisfaction bu mag a mag a mag ci biir loolu macha allah ci la ñu ma invité sur le breakfast bi ñu doon def bërki démb Washington en tout cas kontaan nañ ci trop muy le 2 février bi passé ci liggéey bi nga xamante ni ñun liggéey nañ ko ci assemblée bi affaire assemblée nag day liggéey boo xamante ni li ci gën a metti kenn du ko gis li ñuy gis rek mooy plénière yi mooy show yi mooy yooyu mais bu fekkee ni tey li ñu doon liggéey ci commission yi ñi ngi ko doon fésal defe naa ni sénégalais yi dinañ xam ni député yi am nañu liggéey bu am solo bu ñu def parce que député liy njariñam li ci ëpp mooy toppatoo
intérêt wu population toppatoo intérêt wu population boobu nag bokk na ci bu ñu la joxee loi nga xool lan moo ciy njariñu population bi bokk na ci di def ay visite de terrain comme lu ñu doon def nii ci 3 ans yooyu yëpp nga xam ni tey boucler nañ ko defe naa ni bokk na ci li ma sonal ba mitti sama bopp bi en tout cas bokk na ci di def ay plaidoiries au niveau des autorités pour contrôler aussi politique publique bi yooyu yëpp ci liggéeyu député la def te ñi ci la bokk te ñi ngi ko doon def en tout cas ku ci dugg daal di nga xam ni député yi def nañu liggéey bu am solo. waaw man dama dul accepter loolu parce que su ma accepter ni assemblée bi dafa niil damay démissionner su ma demee ba xool ba ni assemblée bu niil la mooy suyewuma sama rôle li am solo mooy amul benn entreprise booy dem fekk lépp rose déedéet day am ñu nekk ci kaw di xëcc ñi ci suuf en tout cas li am solo mooy assemblée nationale géewu politique la milieu wu politique la te li am ci yeneen pays yu développé yi amagul sax fii ci Sénégal mooy bërki dem rek ñu ngi seetaan waa Afrique du Sud mais député yi waxuma la saagante ak sànnente traak mais dañu futti ku teg seeni veste di xeex loolu moom defe naa ni baaxu assemblée nationale la ñun nag suñu tradition mayuñu ñuy sànnente kaddu yu ñaaw yooyu te defe naa ni loolu erreur la woon te dootu am. man nag wax dëgg yàlla dangay mag dangay dem daal moom dama mënuma cee àdd du critère parce que tey defe naa ni am na nu ñu doon tënkee suñu constitution bi ci boo amee nangami at doo nekk président assemblée wala boo amee nangami at doo nekk président de la république defe naa ni ci assises nationales yi jëloon nañ ko en 75 ans dootoo participer ak yooyu mais assemblée nationale moom dangaa mag ba tax na waratoo fee nekk kooku du critère boo xamante ni man bu ma mën a jàpp la bu fekkoon dañ ni mënul liggéeyam defu ko liggéey bi dafa tardé parce que dafa magal mënatu la gérer assemblée bi parce que li ñu war a def liggéey baa ngi nii tege def stock kenn liggéeyu ko mais assemblée nationale mi ngi toujours en jour man Moustapha Niasse dama koy féliciter di ko remercier et puis di profito ci expérience am parce que man jàng naa lu bëri ci moom ci diiru 5 ans bi ñu nekk defe naa ni daal dangaa magal dangay dem yooyu moom man duma ci dugg. man assemblée nationale bi ma nekk defe naa ni maa ngi ci bokkoon ci liste bu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar di jàppale le président Macky Sall di profito ci émission bi di ko féliciter ci liggéey bu am solo crédibilité bi nga xamante ni joxaat na ko Gambie ci liggéey bu rëy bi mu ci liggéey te bal tàkkul defe naa ni loolu fierté sénégalais yépp la vraiment maa ngi koy féliciter bu baax. man nag leader national la man leader national la réseau bi ma jiite du réseau wu quartier réseau national la fii ba Fongolemi boo fa demee dañ fa am ay antenne boo demee France fekk ñu fa boo demee Allemagne fekk ñu fa boo demee États-Unis fekk ñu fa defe naan danga naan ma ndax sa membre yi di nga xeex pour que ñoom ñu dugal leen ci liste département yi mais man leader national la musuma falu liste département parce que c'est pas ba may falu ci jëf jël c'était la présidente nationale mouvement des femmes alors que bii aussi ci Macky 2012 bi je suis membre des conférences des leaders Benno Bokk Yaakaar membre conférence des leaders Macky 2012 et je suis la présidente nationale mouvement des femmes Macky 2012 je pense que su liste dee am man liste nationale laa mën a dem waaw
déggaguma ko déggaguma parce que man je n'ai jamais demandé musuma demandé dara conférence des leaders ñoo ma dénkoon mouvement bi alors que lañ ca war a def ña ngi ko cay def ban postu lan non hein non arrête yooyu moom man nekkuma ci boobu xalaat déedéet nekkuma ci boobu xalaat man xam nga lan laay ragal ñu dem législative te amuñu majorité à l'Assemblée ku fa mën a nekk rek ku mën a nekk foofa rek te mën a liggéey ba rek baax na parce que kuy xeex maa jiite dafa wóorul musuma demandé kaay leen ma jiite leen lu ma yor ci àddina rek dañoo xool ba xam ni xalaat ni war naa koo mën a def war naa koo mën a diriger ñu jox ma ko ña koo defoon it bu ñu demee ba xalaat ni war nañ koo mën a dindi aussi amul benn problème parce que laajuma leen ko woon mais nekkuñu ci teg ak teg yi diggante teg ak teg yi nekkuñu ci loolu ñun nu ñuy def ba Macky Sall am majorité à l'Assemblée ci yooyu lañu nekk. waaw defe naa ni violence nag moom dafa ànd ak politique ndax ñun duñu ay mag waaye dégg nañ lu bari mais musul am solo parce que safara kenn du ko fayee safara ndox lañ koy fayee li am solo tey defe naa ni fexe yaatal base bi consolider li fi ne mais ñu amplifier ko parce que le président de la République dafa soxla majorité pour mën a gouverner réew mi parce que ku nekk gis na ni li fi xew ci 12e législature bi su fekkoon le président amul woon majorité kon defe naa ne du yeggale sax mandat te nekk gunu ci démocratie bu ñor boo xamante ni président de la République bi dadul am majorité à l'Assemblée nekk gunu ci foofu tolloo gun fa loolu feeñ na ci 12e législature te sénégalais yi ñor nañu ñor goo xamante ni defe naa ni xam nañu li ñu bëgg kon li am solo tey du xuloo du xeex li am solo mooy fexe wax ak nit ñi ñu dem bindu ji sensibiliser population bi ñu dem bindu ji pour que bu bis baa ñu am seen gànnaay lu ñu mën a xeexee ndax li wérte wóor mooy booy xeex ba élection yi yegsi te say militants amuñu ay carte bu boobaa pertement dikkal na la kon li am solo mooy sensibiliser population bi ñu dem bindu ji ba bu bis baa ku ci nekk woteel fa nga bëgg a wote loolu daal moo ëpp solo xeex bi ak xuloo bi bari na nag mais amul solo tey dimbaliwul le président de la République waaw. waaw xam nga loolu defe naa ni wax nañ ci waxati ci machine nag moom moo paana ànd dañuy wax ni kay nu ñuy def ba am ñaari rajo ba nga xam ne bu benn bi paanee ñu mën a am secours defe naa ni loolu tey mooy li ñu war a wax parce que bu ndox tuuroo moom booy an bàkket du tax nga am ndox da ngay rootiwaat Sénégal defe naa ni santé bi li ci Macky Sall taxaw li ci président de la République taxaw kooku ñépp mën nañ ko seedeel moo tax nag xam nga ku sa wujj di sëlëm doo set waaw te koo xamante ni gimiñam day nàcc du wax jàmm waaye li am solo daal tey mooy sénégalais yi xam nañ ni am nañu président bu jeune bu bëgg réew mi bu am volonté bu bëgg a liggéey li nga xamante ni nag machine nag paana ànd machine waaw xam nga am benn machine boobu ngay xeeb am na réew yu bari fii ci Afrique parce que bu ñu comparer suñu bopp ak yeneen continent yi ñun dañoo am continent bu ñuy dund mu tudd Afrique continent boobu ñuy dund mu tudd Afrique am na réew yu bari fii amuñu ko kon defe naa ni jërul xeeb bu ñu ko xeeb radiothérapie boobu benn boobu bu ñu ko xeeb nañu fexe ba am ñaar parce que volonté bi am na bëgg-bëgg bi am na nañu fexe ba am ñaar
ba nga xam ne bu benn bi paanee beneen bi bañ a paan mais machine mook paan a ànd waaw machine mook paan a ànd santé kenn du ko fowe waaw xam nga le président de la république moom ban bi muy wax maa ngi jàkkaarloog moom defe naa ni machine bi paan na liñ ci war a def ñi ngi ko ciy def li nga xamante ni ay malade la aussi ñi ngi leen di évacuer ñi ngi yóbbu ñi Maroc te dañ leen di jël en charge yóbbu leen faji leen alors ñi ngi yóbbu ñi ba Tenerife ci Espagne ñi ngi yóbbu partout sénégalais yi nga xamante ni dañu feebar te war a faju ak rajo bi kon defe naa ni loolu su fekkente ni affaire santé la santé publique muy lu am solo kenn waru ko politiser kenn waru ko jël comme arme te it ñi ciy coow ñëpp boo leen déggee c'est des adversaires politiques li ma la ne ku sa gimiñ di nàcc doo wax jàmm ku sa wujj di sëlëm doo set defe naa ni le président de la république la mu wax rek loolu mooy li war a nekk parce que bu dara xewee ci réew mi te concerné directement population bi waruñu ko jéem a jël di ko politiser parce que même bu ñu ko politiser ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar te ñu di leen yóbbu ñooña ñoom ñi ngi sant seen ay mbokk ñi ngi sant parce que mën naa am sax fa ñu dem fa la ñuy gën a amee meilleurs soins de qualité yi nga xamante ni soxla nañ ko kon defe naa ni su fekkoon ni dañ ni nit ñaa ngi tëdd fee di ami problème te état jëlu leen en charge fexewu leen a évacuer bu boobaa defe naa ni kon ca la ñuy am lu ñu wax mais de ce fait que li leen doon faj paan na ñi ñu doon faj jël nañ leen en charge yóbbu leen ñu faju ji defe naa ni li ci des mooy xaar tuuti rek yàlla may ñu machine bi ñëw parce que xam nga radiothérapie appareil la boo xamante ni buñ koy defar dañuy natt fi ñu koy def et tout alors que tabax ko te am nañu médecin de qualité yi nga xamante ni war nañ ko mën a def ñoo ko yor di ko def te bari na gis nga ñi ngi wax Rosso mais mi ngi wax fii Mauritanie mais Mauritanie seen radiothérapie bi ñu ko defaree sénégalais yi ca boppam ñoo ko yoroon di ko doxal alors que ñoom ñu door a jël ay Mauritaniens yóbbu leen ñu def formation ñu ñëw ñu nekk ak sénégalais yi ñu di leen accompagner ba ñu mën a dem ñu door a dem kon defe naa ni loolu day wone investissement bu mag bi nga xamante ni état wu Sénégal def na ko ci ay doomam pour am ay médecins de qualité yoo xamante ne mën nañu tenir sénégalais yi jox leen ay soins de qualité yi ñu soxla. mais wax ji mooy est-ce que lu mu wax loolu war na ko wax tamit en tant que président. xam nga wax moom dafa bari dégg-dégg wax neexul dégg a neex ku nekk na nga ko bëgg a déggee rek noonu nga koy déggee mais le président de la république man bi muy wax Dubaï man maa ngi jàkkaarloog moom ci télé bi kenn nettaliwu ma la mu wax rek maanaam di polémiquer di jël yoo xamante ni kenn waru ko polémiquer nga di ko polémiquer di ci wax joo xamante ni amul bopp amul genn teguwul fenn yooyu la ñu war a bàyyi je pense que la mu wax rek la war a wax la mu wax loola rek la war a wax. Macky non Macky bañul ku ko critiquer mënu ko sax bañ parce que li tax mënu ko bañ mooy dafa jiitu xam nga ki nga jiitu rek mooy gis sa bopp bi taq na suuf waaw bu fekkoon moo la jiitu du gis li ci sa ginnaaw Macky mënul bañ ku ko critiquer parce que moo jiite réew mi te li nga xamante ni nag mooy baaxu sénégalais mooy bu ñu la tegee ba ca kaw dañuy wëlbatiku téye ci say tànk di la xëcc waaw loolu moom defe naa ni loolu baaxu africain la. Baara sama frère la sama rak la maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam ci loolu ku yàgg ci jëf jël la ku ko gëm la ku ko mus a gëm la Baara bu jëf jël boolewuñu mook sama cousin ñoo doon ànd ca Géejawaay di ay xale yu tuuti sama rak la maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci mission mais man nag le président de la république laa àndal Macky 2012 man duma opposition mënumaa opposé wu parce que président yàlla daf ñoo boole 2007 mu nekk au pouvoir ma nekk opposition ñu tase assemblée bañ koy xeex kenn manuma ca xeex ba
ba yàlla defee muy laaj réew mi ma ànd ak moom ci Macky 2012 mun sénégalais yi fal ko à 65%. ñu wëlbatiku def ma ci liste sénégalais yi fal ma di ko accompagner kon man mënu ma ko fee bàyyi di opposé wu man du ma opposition man Macky Sall laa àndal moom laay liggéeyal. sama dernier mot mooy kontaan di leen ñaanal aussi ci seen émission bu am solo bi di ñaan Sénégal yépp sénégalais yépp ñu ñaanal le président de la république ci ndam lu rëy li mu am ci histoire Gambie bi loolu defe naa ni jar na ñëpp àndandoo tàppe xol yi te félicité ko lu am solo la di kontaan lool ci yéen te di leen balu àq di leen baal àq